jëf mbokku internet yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal mercredi bu jot ci waxtu bile tey nag ñu am mbégte bu amut àpp dalal fi koo xamante ne au-delà de dëkkandoo bi mu doon doomu Siin la doomu Fatick la précisément bien sûr parce que doomu Jawle la mu doon ndaw boo xamante ne day yëngatu ci wàllu politique buñ ko faram fàccee daal dinañ waxtaan ak moom ci waxtaanu jamono ni politique tëddee ni mu gisee la vie politique sénégalaise ci parti Pastef bi nga xamante ne gannaaw yàlla moom moo nekk coordonnateur communal bu Jawle foofu noonu ci région bu Fatick naka lay wuyoo moom mooy Pape Assane Ndour moom la ñuy dalal ci Jama TV grand ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci sa maanaam présence ci biir Jama TV ana lan ngay nuyoo mbokku téléspectateur ak internet yu Jama TV yi lay bàyyi xel ak. waaw salaamaaleykum Cheikh Tidiane. maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan yëpp. di nuyu waa Jawle. fi nga xam ne fa laa jógee. fa laa cosaanoo. di nuyu aussi waa Fatick yëpp. di nuyu surtout l'ensemble des coordonnateurs communaux. yi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal. di nuyu la coordination départementale. ak le coordonnateur Boucar. c'est le DG de l'action sociale. di nuyu quand même représentants yëpp yi nga xamante ne ñu ngi ci les représentants les responsables de cellules et cetera. ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar. ok mu daal di am solo bu baax a baax mbokk yi émission baa ngoog daal interaction la mun ngeen wocc à travers 78 116 82 38 78 116 82 38 ngeen partagé nag lien bi dugal ko fépp ndax parce que gëm naa ne bay débat spécial lay doon ci ñi nga xamante ne ngi doon xaar sortie de votre coordonnateur Pape Assane Ndour naka climat bi tey j'espère ça vous va bien quoi. bon ça va on gère quoi. ok am na solo léegi dañu ñëw dugg comme yàlla def na dañoo xaw a tardé tuuti dañuy dugg ci li nga xamante ne moom mooy débat bi ñuy ñaan yàlla tamit li ñu fiy waxtaanee fas yéene amal njëriñ askan wi tey ki la xamul di la dégg coordonnateur nga fële ca Jawle Pastef nga jiite ay ndaw ku la xamul di la dégg tey boo doonu résumer sa parcours un peu ci ku la xamul nga résumer un petit appel ci yow yaay kan donte nag wax sa bopp neexul nag. waaw bon comme ni nga ko waxee. wax sa bopp yombul. waaye d'une manière très laconique rek. man maa ngi tudd Pape Assane Ndour. juddoo fi nga xam ne moom mooy. Kaolack. defee sama pan ci sama enfance. donc ci intervalle entre Kaolack et Jawle. donc origine aussi Jawle. parce que presque mun nañ ne sama lépp foofu la. ma jàngee fa aussi defee sama partie scolaire ci benn partie bi. ma defee ko Kaolack beneen partie bi aussi ma defee ko Jawle. donc defee fa sama primaire entre Kaolack Jawle. bon voilà ba ni ma demee Foundiougne. defee fa samay études seconde première ba terminale. donc ci laa amee bac ma dem à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. donc fa laa nekk jàng ba am fa sama maîtrise. ci laa nag inscrire ci sama thèse. donc entre temps je suis venu ici pour travailler. donc lii daal laa mën a joxe d'une manière très résumée. donc par rapport ak suñu jaar par rapport ak suñu cursus scolaire et tout ça. ok mu daal di am solo mu doon parcours boo xamante ne gëm naa ni dina amal njëriñ askan bi waaye tamit amal njëriñ ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy suivre parce que nit ki pour nga dënk ko nopp d'abord day baax nga xam moom mooy kan fan la jóge fan la soqe ko lan mooy ay principe am lan la gëm ak ci lan lay doxee ak ci lan lay doxal. ba tax na dañuy basé wu ci loolu ngir def benn affaire muy lan mooy que ne tey ban année nga am li nga xamante ne mooy certitude ak volonté ngir dugg ci politique ak lan moo la dugal ci politique bref lan mooy sa motivation bu nga dugg ci politique. bon d'habitude j'aimais pas la politique. dama bokkoon ci ñi nga xam ne. ci seen principe de base. dafa am benn appréciation bu ñu amoon ci politique. parce que ni mu doon doxee ci Sénégal ni ma ko doon gisee. nekkutoon loo xam ne lu ma persuadé la woon.
neexuma woon. Je me disais apolitique. Mais à un moment donné, je me suis engagé parce que j'ai finalement compris que si réellement nous voulons changer la chose, si nous voulons changer les dynamiques, il va falloir qu'on s'engage. Parce que si tout le monde dit que bon, bëgguma politique, damay toog di ignorer di toog di xoole sans que yow nga def ci dara, donc ñi nga xamante ne peut-être ñoom ñooy yàq politique bi, donc ñoom ñooy continuer di fi nekk. Donc man bokkoon naa ci ñooñu, mais dama amoon beneen regard parce que je lisais beaucoup Cheikh Anta Diop, surtout ci ay mbindam bu ci mel ni Nation Nègre et Culture, bu ci mel ni Fondement économique et culturel d'un État fédéral. Donc ma doon gis xalaat yi nga xamante ne da ko doon décliner, muy ay xalaat yoo xamante ne man yaakaaroon naa ne Afrique fii la war a tegu, Sénégal ci yoon bi la ñu war a tegu, te képp ka nga xamante ne nekk nga africain nga bëgg développement Afrique nga nekk leader, idée yooyu noonu moom nga war a incarner. Parce que li mu fa wax ma dama gis ni que ne dafa nekk en connivence avec le projet de PASTEF. Avant man may xam PASTEF, dama doon def jàngat yooyu noonu, dama doon def lecture yooyu noonu, dama doon topp Thomas Sankara, dama doon topp Lumumba, dama doon topp Mamadou Dia, dama doon topp ki nga xamante ne moom moo Cheikh Anta Diop. C'est quelqu'un que j'aime beaucoup. Léegi orientation yooyu noonu ma amoon gisuma ko doon incarner d'une manière factuelle. Mais bi ma xamee Ousmane Sonko ma déglu ko, déglu discours am, mu bind, ma lire, j'ai vu et j'ai compris que man fii laa bokk. Je me suis identifié à ça, et donc ci loolu nag laa engagé wu par principe, par conviction, ma engagé wu ci projet boobu noonu. Donc amour moo ma dugal ci projet bi, mais aussi xam fi ñu jëm. Macha Allah. Ok, mu daal di am solo. Ñu gis ne fi nga dëkk mooy dans la commune de Diaoulé, tey boo tëbbee nga nañu maanaam da nga tëb maanaam ci say conviction yi nga xamante ne dañ la convaincre pour nga dugg ci parti Pastef, ay critères de base moo tax. Léegi lan moo la épargné ba yow y a beaucoup de partis, PDS mu ngi fa, ñàkkul AFP mu ngi fa, PS mu ngi fa et consort, lan moo la da nga sëggoon say bët ndax doyuñu la ba tax nga dem ci Pastef, ou bien ñoom li ñu doon def tamit maanaam dëppoo la yow li nga gëm? Non, xam nga nit ku nekk dafa am benn culture boo am. Nit ku nekk am na foo jaar. Nit ku nekk am na xëy na loo jàng, loo gis. Analyse boo xamante ne toog nga ko nga def ko ci landerneau politique bi. Surtout maintenant analyse boobu noonu. moom moo lay servir de base. Pour que yow nga mën a boo bëggee engagé wu. moom moo lay servir de base pour que nga xam fan nga bëgg a dem. Exactement. Donc man analyse boobu bi ma ko defee. dafa am lu bëri lu ma doon gis. loo xamante ne man politique bu ma convaincreul woon la quoi. Parce que politique la boo xamante ne politique sans lendemain la. boo xamante ne tey lépp lu ñu dund fii tey ci Sénégal. politique yooyu noonu moo ñu koy yóbbee. C'était classique quoi. C'était classique, c'était bon, je sais pas comment le qualifier, mais c'est plus que même classique. Parce que man c'était de la politique politicienne. Politique boo xamante ne dama lay defal tey nga jàpp ci tey bu subaa su ma yeggee fa ma jëm ma nguuru man ak ñi ma fi nekkal. Donc politique boobu noonu moom moo tardeel Sénégal. Donc ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ñun appréciation bi ñu amoon seen politique convaincre ñu woon pour ñun ñu mën a engagé wu. Mais bi ñu gisee Pastef gis ni ñuy engagé, gis ni ñuy doxalee ci seen engagement, ci seen gëm-gëm, donc orientation yi ñu am franchement mu nekk loo xamante ne lu ñu convaincre la, parce que li ñuy wax Pastef c'est faire la politique autrement. Donc politique autrement boobu noonu nag dañoo indi beneen façon defalinu politique boo xamante ne ñun mosuñu ko gis ci Sénégal, c'est la première fois. te man noonu laa yaakaare ne politique noonu la war a demee. Donc loolu ay idée la yoo xamante ne orientation la bu ñu convaincre différemment ak yeneen parti politique yi fi yàggoon nekk. mu nekk loo xamante ne bon seeni projet seen gis-gis seen vision politique franchement convaincre ñu Pastef moo ñu convaincre. Ok, maanaam malchance la ci yow ou bien atu la ci yow boo dëkkee ci Diaoulé foo xamante ne dafa am, je dirais pas un leader emblématique boo xam ne dafa ne depuis des décennies, exemple maanaam nga doon ndaw ñëw bokk ci parti boo xamante ne souvent foofu da nga ci gox boo xamante ne pour mag ñi gëm la di nga daw Safa Marwa. Tout à fait, c'était très difficile au début. Le Pastef à Diaoulé, c'était très difficile. Parce que je le dis dañoo nekk ci benn zone boo xamante ne dafa am benn appréciation bu ñu amoon ci politique. benn gis-gis
boo xamante ne pour Pastef samp woon fa metti woon na parce que comme ni ma ko waxee sànq ci samay kàddu ci beneen regard la ñu indi ci politique regard boobu noonu ñu indi nag pour mag yi mënoon koo comprendre parce que c'était une question d'idéologie que mbirum idée la woon loo xamante ne da ngay ñëw expliquer ko nit ki mu war koo mën a comprendre par rapport ak benn logique donc boo xoolee projet bi intellectuel yi ñoo ko njëkk épouser ñi nga xamante ne ñoom ñoo suñu papa ak suñu yaay parce que pour comprendre ko c'était tellement difficile pour ñoom mais fur et à mesure du temps ñuy dem ñun li ñu leen doon wax taxawaay bi nga xamante ne ñu ngi ko doon taxaw ci seeni kanam di ko réitérer ci seeni bët finalement ñoom dem nañ ba gisal ko seen bopp comprendre carrément que ni ñii kat ñu mot a jàppale lañ mais ki nga xamante ne cité nga ko sànq nga wooyee que un leader emblématique moi je ne dirais pas un leader emblématique parce que non de votre avis quoi de notre avis c'est pas un leader emblématique un leader emblématique c'est quoi c'est koo xam ne dafa ñëw fekk askanam ñu nekk ci ay difficultés mu laajte seen baat ñu jox ko biñ ko joxee mu am benn vision politique boobu noonu mu am mu fekkoon waa dëkk bi ñu nekk ci 0 mu yóbbu leen ba 100 wala ba 1000 solutionner seeni problème lépp la nga xamante ne fekk na leen ci mu nekk ay jafe-jafe mu indi ci ay saafara loolu moom mooy un leader emblématique tel n'est pas le cas à Diaoulé à Diaoulé li fa nekkoon ba léegi moo fa nekk mais insistance de vote bi fa amoon exemple maanaam vous ne le définissez pas comme loolu un leader boo xam ne dafa prospérer quoi kon lan moo prouver à tout moment da doon am benn multitude de vote exemple insistance de vote boobu noonu li ko mën a justifier bëri na c'est pas parce que ki fa nekk nga koy woowee un leader emblématique il a travaillé non c'est pas ça vote aveugle la woon daal c'est que à Diaoulé dafa am benn particularité bu fa nekk dafa dem ba à un moment donné ñëpp dañuy identifier wu ci Macky Sall parce que dañuy wax ni ci zone boobu la dëkk yaa ngi dégg ñëpp dañ doon identifier wu ci moom mu am benn diabolisation boo xamante ne bu méttee ci Ousmane Sonko ci le président Ousmane Sonko ñu koy woowee rebelle di ko taxé lu nekk nag surtout ci kaw dossier Adji Sarr bi ak yeneen yoo xamante ne ni sama orma mayu ma ciy jaaraat mais façon wax bu ñaaw bu nekk wax nañ ko foofu noonu te parents yi aussi dem nañ ba ne le président Ousmane Sonko bu faloo bés bu nekkee président de la République li nga xamante ne da koy def mooy day tere ay daayira ngay bàyyi xel aussi sa caméra bi aussi day ci am solo voilà day tere ay daayira ay gàmm dootul am ay daayira dootul am et cetera te nit ñi nag ñu nekk ñoo xamante ne dañoo am attachement ci loolu donc du coup yooyu noonu bu demee ba am fa message yooyu noonu jàll diabolisation yooyu noonu jàll presse bi aussi ñenn ci ñoom ñu nekk ñoo xamante ne dañuy acharné wu ci moom di ko diaboliser donc loolu noonu bu jàllee ba message boobu noonu jàll surtout ñi nga xamante ne dañu nekk dans le monde rural c'est un peu difficile c'est très difficile franchement pour que quand même message bi ñun bi ñuy porter mu mën a jàll foofu parce que parents yi dafa am lu xes dugg seen nopp ba pare donc lan moo ñu waroon muy faire une déconstruction déjà c'était dañu nekkoon ci benn combat bu difficile déjà dañu waroon déconstruire li nga xamante ne ñoom ñu ngi koy jàllale te demeewul noonu ba pare nag ñu ñëw imposer suñu projet suñu gis-gis c'est li nga xamante ne moom mooy suñu vision politique parce que nous ne sommes pas dans des insultes ok damay quitter foofu ci politique locale bi maanaam ñu dugg ci politique bi nga xamante ne élection yi ñu génn d'une manière nationale am na ku nekk ci ligne bi peut-être xam naa appel yëpp duñ ko mën a jël mais ba ñu jël ko après allo bonsoir salaamaaleykum allo salaamaaleykum maaleykum salaam maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw déggante bi neexul de allo peut-être dañuy bàyyi kooku mu jàll après ñu jëlaat ko d'ici quelques instants maanaam mën a mais mun ngeen insister képp koo xamante ne dugg na te dégguñu la rek jàppal ne dinañ dépanner li nga xamante ne mooy son bi ngir ñu mën la dégg ndax allo allo waaw ma leen sant Pierre maa ngi leen di nuyu bu baax allo
ok mu am solo léegi Assane dañuy jógee foofu noonu quoi mais daa am wax bu am solo boo xamante ni il faut ñu faram fàcce ko da ciy am solo. Parce que ndaw nga te say explication ñi la topp dañ ciy bàyyi xel. muy que ne da nga wax ne maanaam benn système de diabolisation moom amoon fa la nga xamante ne en défaveur du président ou du premier ministre Ousmane Sonko. léegi ñi bañoon daaw bu ñu demee ba nangu ren. waaw salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw maa ngi Jàmm TV j'espère. waaw vous êtes dedans ça va naka mu. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax man la Jean-Pierre Faye. waaw Jean-Pierre ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi leen di sant bu baax a baax di féliciter le coordonnateur Mbaye Lam. di leen di wax ne c'est un grand monsieur. macha allah. voilà Mbaye Lam daa nekk nit koo xam ne. su jàppee ci dara da ciy dem ba mu jeex. macha allah. mu nekk koo xam ne depuis bi Pastef commencé. am na ci fula ak taxawaay bu mot sëkk ci biir Diawlé. macha allah. ba Pastef mun a am li mu am instant yi nii ci biir Diawlé. te loolu nag mu nekk mbir boo xam ne ku ñu jël a remercier la ci loolu. notamment. voilà naam nag àndatuma ak ñoom. mais nag liggéey bu am solo la liggéey biir Diawlé bokk ko ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci biir Pastef Diawlé. macha allah. voilà loolu laa bëggoon témoigner. ñëpp xam ne c'est un grand monsieur boo xam ne. am na yar ci politique parce que nag politique quoi qu'il en soit. soo ci àndee ak yar rek fépp foo bëgg a egg di nga fa egg. amul xuloo amul ŋaayoo amul dara. lépp lu mu bëgg dina dox ci population bi waxtaan ak ñoom ba mën a am li mu bëgg a am te du ci am xuloo ak xeex. voilà te loolu daal mooy politique te loolu lay fësal ci biir commune Diawlé te vraiment réussite Pastef bi am ci biir Diawlé c'est grâce à Mbaye Lam et les autres que ça soit ñoom Cheikh Faye que ça soit ñoom Omar Faye voilà vraiment c'est des gens yoo xam ne ñu am takku tey ci biir liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéey ci biir Pastef ci commune bala macha allah. voilà man nag c'est normal ma témoigner parce que j'ai vécu avec eux mais en même temps aussi Mbaye Lam nekk sama frère di dund ak man dund boo xam ne c'est extraordinaire parce que il a beaucoup de respect pour les gens. macha allah. voilà maa ngi leen di remercier bu baax loolu laa bëggoon indi rek tuuti contribution. merci beaucoup ah. merci kàddu yi am nañ solo. merci beaucoup ku bëgg a woote rek incha allah rabi mën nga jàppale ci 78 116 82 38 léegi dama ne dañuy jóge foofu dugg ci politique nationale bi mais daa am question bu mu bëgg ñu tëjee foofu avant ñu fay dellu si waat. mooy que ne da nga wax ne maanaam système de diabolisation bu ne dal na en défaveur du premier ministre Ousmane Sonko. loolu tey ñi bañoon daaw bu ñu demee ba nangu ren parce que électorat bi ren wane na ko loolu ndaw yu jóg ne lii dootu fi am la. wala maanaam parce que dama jàpp ne seen kàddu yàgguñu ko déglu foofu. tout à fait kii fan ne lañ joxoon nopp. loolu seen initiative la yéen a si dox ay pàcc yu am solo ou bien influence du premier ministre moo law ci àdduna bi ba ñooñu nangu tey ba mën a ñëw seen. waaw aspect yooyu noonu yëpp. mun nañ ko see jël en compte. parce que déjà am na yoo xam ne xam nga dañu wax ne gis nga. dafa am loo xam ne boo koy wax ci nit. question de temps la. mais tôt ou tard. nit ñi ñoom seen wàllu bopp dinañ dem ba am certitude est-ce que li ngay wax noonu la wala du noonu. te mun nañ ne. à Diawlé. loolu ou bien dans le département de Fatick même. loolu moo fa am. sincèrement boo xoolee. ñi doon diaboliser le président Ousmane Sonko yëpp lan lañ ko doon diaboliser. li ci ëpp. dañ ko doon wax ne rebelle la. rébellion. bés bu faloo dina may Casamance indépendance. loolu lañ ko doon wax. ba mu faloo ak léegi. est-ce que tànk boobu noonu. taxawee na ko déedéet. ba mu demee Casamance ci discours am. Ziguinchor discours am. li mu wax c'est très clair. donc loolu noonu yëpp firndeel na àdduna. te la ñu doon wax. amul dañu waxoon ne bés bu yeggee ci nguur gi gàmmu dootul am. daayira dootul am yenn yi dootuñu am. ba mu faloo ak léegi taxawaay bi mu taxaw firndeel na ne loolu
méngoowut ak lu ak dëgg. yaa ngi dégg. donc askan bi ñu ngi gisal seen bopp. jéego yi muy def. ci biñ fi nekkee ak léegi. wane na ne gëm-gëm bi mu gëm. ak taxawaay bi mu taxaw ak ni nga xamante ne noonu la fas yéene concrétiser le projet. muy changement de paradigme. boo xamante ne ni moom ci wàllu boppam. am na ko. ni ñu doon yoree réew mi. ci la nga xamante ne moom mooy alalu réew mi. ni ñu ko doon yoree. boo xoolee en tant que premier ministre taxawaay bi mu ci taxaw. c'est nouveau lu musul am la ci Sénégal. donc loolu mun na nekk point boo xamante ne persuadé na parents yi. persuadé na ñi nga xamante ne gëmuñu ko woon. wala ñoo xamante ne dañ leen ko ragalloo woon. parce que discours yi ñu doon tenir si mo c'était des discours oralement. ok yéen loo leen dox ci ay jéego ba ñi nga xam ne maanaam dañ leen doon tànqamlu ñoom gëmuñu leen woon tey bu ñu demee boo mel ni électorat bi wane na ko loolu yéen ci seen wàllu bopp loo leen si def. ñun à Diaoulé def nañ ci jéego yu am solo. parce que ay ndaw lañ tamit mais ay ndaw yu gëm projet bi. ay ndaw yoo xamante ne bi mbir mi amee. bi nga xamante ne dem nañ ci élection législative yi nga xamante ne moom lañ dugg. dañoo adopté des stratégies de com. yoo xamante ne ni def ay porte à porte des visites de proximité. dem ci parents yi. ci kilifa yi waxtaan parce que ñun nous avons compris que le message a été bien reçu par les jeunes. donc ñi nga xamante ne recevoir ñu woon message bi. wala ils n'avaient pas bien reçu le message. c'était les parents. donc il fallait coûte que coûte. mettre sur place des techniques. yoo xamante ne dinañu mun a permettre ñoom ñu recevoir suñu message. au-delà de campagne bi ñu doon def dem wax taxaw ci mbooloo mi wax. nit ñi dajaloo ñu wax ak ñoom dañ doon def des porte à porte. dem fekk ji leen seen biir kër yi toog ak ñoom waxtaan ak ñoom expliquer leen li nga xamante ne moom mooy enjeu yi ak pourquoi ñu war a jàppale le président de la République. pour que quand même ñu mën a changer visage du département visage du Sénégal. ak yan risque moo ci nekk. si li nga xamante ne bu le président de la République ñàkkoon assemblée nationale yan risque ñoo ci nekk. donc ils ont très bien reçu le message. moo tax ñu am taxawaay bi ñu taxaw ñu leen ciy féliciter bu baax di leen ci remercier di féliciter patriotes yi. ok mu daal di am solo bu baax a baax mbokk yi mën ngeen woote ci 78 116 82 38 ngir am accès ci biir plateforme Jama TV ñu ngi leen di fàttali ñu ngi dalal coordonnateur Pastef Diaoulé ñu gën ko xam nee nañ Mbaye Lam ñii nee nañ Pape Assane Ndour Pape Assane xam nga fi ma bëgg ñu dem mooy ban jàngat ngay def parce que dañuy dem ci élection législative yoo xamante ne weesu nañ ko mais daa am benn surprise boo xam ne daf fi daal di am le président du parti Pastef Ousmane Sonko ñëw ne benn bannière lay demee. ñii ne maanaam frustration dina am ci la coalition Diomaye ak ñi nga xamante ne mooy les alliés mais par la suite ñu gis ne daa mel ni ñoom ñëpp dañoo bootoo benn say ou bien loolu ban coup ak ban stratégie nga jàpp ne moo ko may un leader boo xamante ne yombut dañ ko doon dégg ci yeneen parti mais divergence di am. xam nga fii kenn ku ci nekk xam nga lu war a mën a nekk. te ñëpp nangu nañ ne. doole ji Pastef am jamono ji mu nekk ni kenn du ko naatable. loolu loo xam ne la. ñëpp ci ànd d'accord. bien avant même parce que ban boo xoolee lors des élections présidentielles. am na ñoo xamante ne seen regard. moo nekkoon que Pastef. ci boppam. warul toon dem sax ci coalition. parce que ñoom dañu gëmoon ne Pastef kese mënoon na gagner les élections. donc loolu. mu nekkoon loo xam ne gëm-gëmu ñu bari la woon. malgré que ne dem nañ ci coalition mu nekk loo xamante lu ñuy saluer la di leen ci remercier alliés yépp ci taxawaay bi ñu taxaw. parce que seen gëm Sénégal moom moo tax xëy na ñu taxawaay boobu. tey bu ñu ñëwee ba ñu dem élection législative. am jaar-jaar bu ñu am parce que bul fàtte am na lu ñu daloon bi ñu àndee ak Yewwi Askan Wi. muy loo xam ne bi ñu àndee ak ñoom. à un moment donné am na lu ci xew. taxawaay bi ñu bëggoon ñu taxawi ko assemblée nationale taxawaay bi matul. donc mu nekk taxawaay boo xam ne. mu nekk taxawaay boo xam ne taxawaay bu matut la. da koy bàyyi xel. donc mu nekk taxawaay boo xam ne taxawaay bu matut la. taxawaay boobu nag ñu amoon ci li nga xam ne moom mooy assemblée nationale. mu nekk loo xam ne. peut-être à un moment donné gàllankoor na Pastef. ci ay doxalinam. ci ay orientation am. ci li nga xamante ne moom. la bëggoon ba mu ànd ak ñi mu ànd donc mu nekk trahison am na ci muy finalement PDS taxawaay bi ñu taxaw finalement taxaw Sénégal taxawaay bi nga xamante ne taxaw nañ ko mu nekk loo xamante ne nii à un moment donné aussi bloqué na li nga xamante ne moo nekkoon orientation yi donc loolu nag bu ñu demee ànd ci coalition mu dal ñu te mu wóor ñu ne bu fekkonte ne suñu parti la du ñu dal donc bu ñu demee nag ba yegg au pouvoir loolu dafa nekk loo xamante ne ñun war nañ cee mën a jàng
jàng nañ ci. le président Ousmane Sonko jàng na ci parce que nag kuy stratège en termes de politique. ci fii ci Sénégal. mun naa ne Ousmane Sonko ci moom ngay roy. moo la ci raw donc ci loolu nag. bi ñu demee ba yegsi ci élection législative yu mel nii. mu ne man de damay ànd ak sama parti. ngir mun a sécuriser sama parti mun a sécuriser samay poste ci samay député. pour li nga xamante ne daloon na ma démb. bu ma dal tey. donc loolu nag je pense que ne jàngat la boo xamante ne. képp ka nga xamante ni d'accord nga ak moom ci loolu. ànd nga ci ak moom bien sûr que am nañu ci d'accord aussi am taxawaay bi ñu taxaw. mais li ci ëpp. te projet bi kese intéressé leen. amuñ ci beneen gis-gis je pense que ni ànd nañ ci loolu noonu ànd ak le président de la République ànd ak le premier ministre jàppale ko ci loolu. léegi mu am ñu d'accord il léegi man le train qui arrive à l'heure ne m'intéresse pas souvent léegi man li ma gëm mooy ñi d'accordul ñooñu seen gëm-gëm la mais ñi d'accord ci affaire bi lan moo war a mën a doon parce que en politique l'erreur politique se paye cash loolu la ñuy wax. léegi dans ce cas ñi nga xamante ne ils n'ont pas subi des erreurs exemple nga xam ne ils ont été à la conformité de l'appel du premier ministre ñoom lañ moo war a doon seen peur parce que bu leen neexoon tamit ce n'était pas une obligation bu leen neexoon ñu maintenir Diomaye président te bu boobaa massification bu amee rek moom la premier ministre Ousmane Sonko du ci mën dara. ñooñu bàyyi seen lépp seen bëgg-bëgg bàyyi fële Diomaye président ñëw ci parti Pastef doon des alliés est-ce que y a pas lieu de ne dirais pas récompense mais lan moo war a mën a doon seen considération aux yeux du premier ministre. non man xalaatuma ne. ñoom ñu ngi xaar récompense. parce que tout simplement li ko waral mooy. le premier ministre le président Ousmane Sonko président du parti Pastef les Patriotes. dafa am loo xam ne. da ko yàgg di wax ci discours am. même ñun les patriotes. képp ku fiy xaar. bu ñu yeggee au pouvoir ñu seddoo ay poste wala seddoo ay gâteau. demal sa yoon. donc man li ma gëm. ñun li ñu tax di xeex depuis des années. muy question de principe. gëm ne nous sommes des patriotes. gëm ne responsabilité bi nga xam ne moom la président de la République am. moom la premier ministre am. moom la gouvernement am. pour changer le Sénégal. ñun responsabilité boobu noonu la ñu am pour engager wu bokk ci ñiy changer réew mi. lii mooy suñu engagement politique. ok mais donc ñi nga xamante ne ñëw nañ te ñu nekk ay alliés. ñun dañoo jàpp ci suñu yaqin ne. li leen indi. moom mooy bokk ci ñiy changer réew mi. nekkul ne question de damaa ñëw pour ñu jox ma lii damaa ñëw pour ñu jox ma leneen. même su fekkente ne mais nag Assane olof dafa ne ñàkk jëriñ. j'espère kenn bëggul di liggéey ci yaama neex wala góob bi indi dugub bi ñëw jox ko maanaam mala gi. maanaam képp koo xamante ne yaa ngi dugg ci ab mbir am na loo cee xaar dinaa la jox benn révélation Diomaye président. am na ñoo xam ne ñu ngi ci par respect maanaam. bi Ousmane Sonko jëlee décision ils n'ont pas été du tout d'accord sur ce point dinañ ko wax ak ay nit mais duñu yëkkati mukk loxo wax ko ca kaw yaa ngi comprendre léegi dans ce cas est-ce que loolu y a pas lieu ñu jox leen une considération parce que dañu gis ñoo xam ne ñoo defoon ci opposition bi ñëw am cër boo xamante ne nit mu ngi ci Diomaye président moo ko fa ëpp cër exemple. bon loolu. man li ma la mën a wax ci loolu. ci logique bi ma nekkoon sànq. mooy que ñun liggéeyuñu ci ay récompenses. parce que bu fekkoonte ne question de récompense kese la. am nañu dee ci projet bi ñooñu lan lañ leen di récompenser. la réponse xanaa internet yoo koy répondre. yaa ngi dégg. ok léegi au-delà de ça. am na ñoo xam ne. aussi amul lu ñu dajul ci projet bi. perte nañ seen alal. perte nañ ci lu ne. am na ñoo xamante ne génn nañ ci réew mi. daj nañ ci lu nekk. te boobu ba muy metti la woon. bu ñu demee nag parce que mën naa ne. li nga xamante ne moom mooy coalition Diomaye moment yi ñu koy teg. moment yooyu noonu fekk dara xewatul woon. fekk ñu ngi nekkoon ci benn orientation boo xamante ne. ñi nga xamante ne amoon nañ lecture politique yëpp. xamoon nañ ne Pastef. képp ku mun a nekk candidat bu demee day gagné. loolu. man ci sama gis-gis ci sama analyse. yow da nga jàpp ne par position d'opportuniste lañ fa demee quoi. non je ne dirais pas ça. je ne dirais pas je ne vais pas les traiter d'opportunistes. mais ce que je peux dire. mooy que ne. am na moment bu ñu tolloon. combat bi. gënoon na metti. ok mais nag bu ñu demee ba ñu
concrétiser la coalition Diomaye président moment boobu noonu ci ñëpp ñu amoon lecture politique xamoon nañ ne carrément que fii mbir mi sotti na ba pare parce que écho yi ak askan bi ni ñu fippoo woon firnde loolu na ne képp ku président Ousmane Sonko tànnoon ci moment boobu noonu bu demee élection day gagné. man loolu moo nekk sama gëm-gëm par rapport à ça. ok mu daal di am solo ñu dugg ci beneen point muy dañoo gis ne le premier ministre Ousmane Sonko bi muy lancé campagne dafa def ay thématiques yu am solo si différents yi nga xamante mooy pôle yi mooy pôle centre pôle nord nord sud ci Tambacounda Fatick et consort léegi ñu gis ne loolu loo xamante ne lu yees la ci ëttum politique bu réewum Sénégal maanaam jël ay points yoo xamante ne di ko faram-fàccal ndaw ñi mu tibbee ko ci projet bi loolu en tant que koo xamante ne maanaam day jàngat politique wala da nga bokk ci parti bi qu'est-ce maanaam lan moo ci des ci sa pensée wala ci li nga mën a téye lu dëgër loo xamante ne di nga ne wax dëgg ne yàlla projet bi ñu doon naxuñu ban impact la am ci ndaw ñi est-ce que sentir ngeen message bi taxoon moom muy def le débat sur les différents pôles. non xam nga fi mu nekk nii dañu nekk ci orientation yoo xam ne projet bi ay étape la maintenant étape bi ñu toll fi mu nekk nii ñun ñëpp gisandoon nañ ko au-delà de ces pôles là parce que pôles yooyu noonu technique la stratégie la boo xamante ne ñun dañ ko mettre sur place pour que nga xam ne zone bu nekk li nga xamante ne nekk na fa te mu mën a te mu mën a meññal gox bi mu mën a indi apport ci Sénégal am noo xamante ne moom lañ ko firndelee waaye lépp loo gis rek yoon la boo xam ne dañu nekk ci voie bi di dem fi mu nekk nii li nga xamante ne moom lañ toll fi mu nekk nii moom mooy fan lañ ay député dinañ leen yóbbu assemblée nationale buñ fa demee ñu def seen liggéey bi nga xamante ne moom moo tax ñu yóbbu leen foofu noonu ministères yi ñu mën a jot li nga xamante ne moom la ñu war a jot pour que ñu mën a am seen budget de fonctionnement seen budget d'investissement et cetera pour que ñu mën a liggéey donc li nga xamante ne moom moo bloqué woon ci réew mi yëpp mu mën a ñu mën ko doxal donc ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy jeunes yi bu boobaa nag bu fekkente ne réew mi mu ngi en mouvement di fonctionner secteur bu nekk mu ngi doxal ci na mu war a doxalee ci boobu nag lay générer ba nit ñi jeunes yi mën a trouver des emplois pour mën a liggéey parce que aussi li nga xamante ne moom mooy pôle industriel et cetera yi nga xamante ne defal kay ñu ngi koy visionner yëpp pôle yooyu noonu yëpp pour que mu mën a fonctionner carrément il va falloir que li nga xamante ne moom moo bloqué réew mi déjà ñu jóge ci loolu ok li tax mën na la ndax ndaw ñi percevoir nañ message bi parce que Ousmane Sonko dafa dem arena mën na leen maanaam statut défensif bi ngeen am na solo mais li ci ëpp solo mooy que ne nekkatuñu ci phase d'opposition mais ci phase boo xamante ne maanaam on est au pouvoir léegi dans ce cas ma gis ne au moment mu doon def pôle yi ñu waroon percevoir message yi am na kenn ci yéen koo xam ne génn na muy Abass Fall li mu daal di def mooy que ne des propos yoo xamante ne donte ñi suivre actualité bi nee nañ dañ ko toon mu wax mais ci waxam ci kàddoom amul ket ku ko rafetlu au moment où Ousmane Sonko ne position défensive yi nañ ko bàyyi te proposer nit ñi léegi loolu boo ko tënkee yëpp ñenn ñi di wax ne Pastef en matière de maanaam ci politique bi mu daal di nekk dañu gis ne Pastef position maanaam défensive la gën a am confort que de proposition exemple. non man je dirais pas ça. Abass bi question moom ak Barthélémy Diaz. dafa am loo xam ne am na ci. mais Abass bi mu génnee. bi mu waxee propos yi mu wax ba pare. am ñu bari ñu ko ñaawlu. ñaawlu nga ko. bon mën naa ne waaw ñaawlu naa ko parce que nekkul loo xam ne lu ñuy saluer la. parce que lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu violence. ñun en tant que ay patriotes. mënuñu saluer loolu. ok merci beaucoup. yaa ngi dégg. waaye li ma ci mën a wax mooy. moom ba mu waxee kàddu yi mu wax. génnaat na justifié wu. expliquer lan moo tax mu wax ko. wane carrément que ne dañoo laal njabootam. laal li gën a cher ci moom. donc mu jéggalu Sénégalais yi. ci kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko. donc loolu je pense que ne comme moom ki wax kàddu yooyu noonu. dem na ba jéggalu ci loolu. je pense que ne ñun Sénégalais aussi war nañ ko mën a jéggal ci loolu ñu comprendre que ne xëy na.
fu ñu laal sa njaboot rek. am loo xamante ne xëy na mun na kii ci yow. loolu mooy colère bi nga xamante ne. xëy na dab na ko ba mu mun a waxee ci yenn propos. waxul woon ci sagom daal nga jàpp. loolu la ñu mën a jàpp. parce que fekkente ne wax na li mu wax ba pare ñëwaat ne man maa ngi ciy jéggalu. ça veut dire que ba mu ciy wax ci mer la ko waxee. ok ngay bàyyi xel bu baax caméra bi dina ci am solo mbokk yi mun ngeen woote ci 78 116 82 38 78 116 82 38 yéen a xam ndax proposition ngeen di kii ngeen di def maanaam da ngeen di proposer question pour ki nga xam ne mooy l'invité ou bien da ngeen def suggestion personnelle c'est à vous de voir quoi. Mais li ma bëgg avant ñuy jeexal waxtu bi nga defaral ma njàngat mooy que ne dafa am loo xamante ne c'est une réalité palpante maanaam dans votre commune muy commune bu Diaolé parce que ça existe maanaam coalition bu Diomaye président ay kàngam yoo xam ne ñu ngi fa tey ngeen doon ay ndaw yoo xamante ne maanaam Pastef ngeen daal di bokk tey ngeen jóge ci élection boo xamante ne maanaam c'est législatif léegi ngeen am ci ndam boo xamante ne c'était rare sànq laaj naa la yan stratégie ngeen defoon ngir ngeen mën a am rupture ak changement mais au-delà de ça jàngat bi mu bëgg ngeen def mooy que ne est-ce que vous avez exactement benn entente bi entre la coalition parce que loolu loo xam ne maanaam dans le futur exemple ci élection municipale yi daa am ay enjeux yoo xamante ne buñ deful ndànk rek li daloon parti Pastef parti APR dina ñëw ci ñagu parti Pastef est-ce que yaa ngi conscient ci li nga xamante ne mooy la coalition Diomaye président ak Pastef benn cohabitation boo xamante ne di ngeen mën a faire face à votre adversaire exactement ak naka la mën a demee exactement. bon ñun dans le cadre du Pastef. ñun ci dafa am ci orientation yu ñuy dox. parce que li différé Pastef ak yeneen parti yi. moom mooy organisation. ñun nag organisation bi ñu am. ak discipline de parti bi nga xamante ne am nañ ko. jàpp nañ ne. dara du jóge ci ñun. muy lu ñaaw. parce que dafa am noo xamante ne noonu la ñu organiser woo. te ni ñu organiser woo. ci texte parti bi lañ koy teg. te ñun loolu duñ ko wàcc. ngir suñu gëm-gëm. ci parti bi. donc loolu nag buñ ko wàccut. bu ñu jotee ay orientation yoo xamante ne dafa firndeel suñu taxawaay bu ñu war a taxaw ak allié coalition bi. ok daggu wala ñu jël ke lay ñëwaat ci kàddu gi salaamualeykum. maaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu noo tudd ak fooy woote exactement. maa ngi tudd Modou si. sëñ Modou ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi ziar bu. yaa ngi ci biir émission bi acca ñu ngi lay déglu. waaw di nga amee opportunité rek. mu nekk njaax bi vraiment suñu grand la. dëkk quelques témoins ci moom. Papa Assane maa lay nuyu yëpp. gis nga la. macha allah. et que ñu nekk fépp boo xamante ni vraiment. ñun waa Pastef ñu ngi ci lu mel ni ñoom. parce que suñu waxee li tax ñun waa Pastef ñu ngi ci lu mel ni ñoom. genre yi ñoo porté projet bi. yóbbu nañ ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a ayoo ci Sénégal. dëkk yi nga xamante ni kenn xamul leen. te ay pas assimilé yoo fa nekk di leen nag ci loo xamante ni bu fi nekkoon wala ñu doon wax. di leen jox ay ci bopp ñuy tàcc ba toog. ñun jeunes yi ñoo ko dem réseau dëkk yi. partout lépp ci Sénégal. genre jeunes yi ñoo ñëw bu fekkee corps et âme. joxe seen bakkan. ba tey ñu projet bi taxaw ba tey ñu jël bi nga xam ne ñoom ñoo ko ci déglu président Ousmane Sonko ak président ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye leen. premier tour comme genre jeunes yi ñoo toog ñun ñëpp di leen félicité. macha allah. ndax kii nii dëkkam. saa yi référence bi nga waxal de. ah bon. Papa Assane moom. ndaanaan la si biir dëkkam. ah mu ngi lay dégg ah. non je sais parce que man yàgg ma ko moom. dëgg la. mais laataa émission bi ñëw. da taxaw carrément. ne sama dëkk dafa koy gis nga ni ñoom soo ko nekkee. ko am doole dëgg. su tey beneen ñoom bu ko nekkee lépp day jeex. dëgg la dëgg la. comme ndaanaan la boo xam ne vraiment ñu koy félicité. ñun waa parti parce que ñun patriote ñun ñi nga xamante ni vraiment ñu gëm projet bi. ñaari ñoom ñoo tax
saa su ne. ñu toog di nga xamal ne ci biir ndax jàng ñoo xamul na AND ñoom ñoo ko xam bu ñu ko xaabee ci olof ci séeréer ci pulaar. ñu ay naaw lañ daaw. macha allah. donc loolu rek laa xam ne ñu wax lu ci def ak noonu lañ ko gérer quoi. vraiment vraiment kàddu yi am na solo bu baax a baax ñu ngi bëggee ci yow. jaajëf. macha allah am nañ mbégte ci yow bu baax a baax. jaajëf. ok am na solo bu baax a baax mun ngeen di dugg ci 78 116 82 38 78 116 82 38 ma bàyyi la nga continuer ce qui. Bon, je disais justement que ñun éducation politique bi ñu am. discipline de parti. donc ñun mooy ñu ñuy comporté wu yenn comportement yi. surtout nekk ci ay xuloo wala yenn problème yoo xamante ne. donc mun na impacter ñun liggéey bi ñuy def. parce que dafa am lu ñu ji Sénégalais yi. donc bu ñu demee nag bay xuloo di xeex di yenn yi di am suñu biir. day mel ni ñun li ñu intéressé c'est juste le pouvoir te ñun dafa am lu ñu gëm. dañoo gëm ne. dafa am fu ñu fekk Sénégal. am luñ fu ñu ko war a yóbbu. te fi ñu ko war a yóbbu ci entente lañ ko war a yóbbu. ci entente la ñu war a ànd ci loolu. ci gëm-gëm. mais aussi ci respect ak ci responsabilité. donc considération jox ñi nga xamante ne ñoom ngay àndal di liggéey ak ñoom. nga am ci ñoom wekk am ci ñoom yëg-yëg am ci ñoom considération mais nag ñun suñu fulla ak suñu fayda may nañu ne duñu supporter machiavélisme politique on n'aime pas. À quoi vous appelez machiavélisme politique? C'est-à-dire que yenn façon politique yoo xam ne. politique sama bopp la quoi en fait quoi. ok politique sama bopp la. te politique sama bopp. nekk na loo xamante ne ñun. l'égoïsme daal politique. mun nañ ko wooyee noonu en fait mun nañ ko wooyee noonu. ok je vois mun nañ ko wooyee noonu te ñun. projet bi du jëmul ci loolu quoi. jëmul ci loolu. am na ñoo xam ne dañuy nekk ci benn mbir. ba ñu xam ne carrément mbir moomu noonu demeetul leen ñi. ñu ne nañu dem jéem a salteel yi fële. macha allah yaa ngi dégg. loolu nag bu ñu ñëwee duñ la wan ne carrément que dañu ñëw pour salteel. mais dañ lay wan ne carrément que ñun dañu ñëw dañu gëm. dañu bëgg. dañ nii lañ mel nii lañ mel nii lañ mel nii lañ mel nii lañ mel. dañuy jaamu mbir mi ba am liñ ci bëgg pour que. ñu jox ko beneen orientation boo xamante ne c'est pour seen intérêt personnel. moom laay woowee à un moment donné. machiavélisme politique. parce que dafa nekk loo xamante ne ñun xamuñu loolu. te loolu moom moo taxoon ci njëlbeen ma ne la. man bugguma woon politique. parce que na ma doon gisee mu doon doxee man. sama wàllu bopp convaincre ma woon. maintenant nag bu ñu demee ba toll ci yenn moment am lu ñu construire ak ñi nga xam ne ñoom ñooy la coalition. Diomaye président. mu nekk des hommes et des femmes yoo xamante ne ñun ñu respecté lañ. ñu jox cër lañ parce que. benn ngeen sax alors benn lañ parce que li tax ma wax ko mooy. ci li nga xam ne génn nañ ci élection locales yi ñu génne que ça soit ci présidentielle yi que ça soit ci comment dirais-je encore ci législative yi nii. indi nañ ci seen apport. taxaw nañ ci. ànd nañoo ak ñun ci terrain bi. communiqué nañ. def nañ ci seen xaalis. donc loolu ñun mënuñu am lu dul respect ak cër ci ñoom. respect ak cër boobu noonu nag. moom la ñu am ci ñoom. mais tout en restant ancré dans les principes et les valeurs du parti PASTEF les patriotes. ok mu daal di am solo loolu bëggoon naa si sa njàngat maanaam day baax koo xamante ne vous êtes la voix de Diaoulé actuellement kon day baax boo ñëwee ba fii su ma la ko laajul sax nit ñi dinañ naan xanaa grand bi daa am lu mu ko buux genre loolu quoi moo tax ma bëgg ñu dugg ci loolu mais possibilité bi nga xamante ne maanaam ñetti possibilité dafa am da ngeen di dem ci élection yoo xamante ne le diable aime se cacher dans des détails. tout à fait tey seen opposition ça arrangerait le maire. maanaam de la commune. lenn mooy am mooy le parti PASTEF def ay jéego fekk ji Diomaye président ne ko saa waay kaa leen ñu waxtaan parce que daa am fu ñu jëm. wala ñoom ci seen wàllu bopp ñu sàkku li nga xamante ne mooy loolu oo leen ci waxtaan. boo leen ko deful le maître et l'arbitre du terrain te Ousmane Sonko kenn du ko joxoñ ne daal baa ngee xam ne ni muy tojee bopp gën a xam. tout à fait dans ce cas lan moo ban probabilité ngeen war a emprunter ngir loolu mën a am quoi parce que ñun dañ ko nama benn Pastef bu toog doon benn aussi tamit. waaw man dama gis que ne xam nga la coalition Diomaye président. dañ ko créé woon ci benn contexte électoral. Ce n'est pas un parti politique. te ñun de base. nous avons un parti politique. te le parti s'appelle PASTEF les Patriotes. Et le président de ce parti s'appelle le président Ousmane Sonko. Oui. parti boobu. ki ko jiite. bu waxee ne ñun. dañuy dem élection. wala
dañuy jël lépp ñu boole ko mu nekk benn mbir ñun ci suñu wàllu bopp ci suñu discipline de parti ci suñu gëm-gëm projet bi xam nañ ne du dugal Pastef wala du def loo xamante ne ni luy du ko dugal ci guuta du guuta luy salfaañe li nga xamante ne moom mooy projet bi ñu bokk du ko def parce que ñun gënuñu koo gëm projet bi def na ci sacrifice yoo xam ne xëy na ñun def nañ ci ay sacrifice mais sacrifice yi mu ci def man yaakaaruma ne man def naa ko macha allah donc loolu nag man gëm naa ne ku mel noonu am nañ ci moom confiance boo xam ne orientation bu mu ñu jox entre Diomaye président ak le Pastef ñu dañ ci topp parce que gëm nañ ne loolu mooy suñu taxawaay il paraît que yéen jeunes yu jawle surtout ma parti Pastef da ngeen di défier quoi xam nga lu tax dama gisoon seen maire benn vidéo bu viral maanaam mu ne Ousmane Sonko dootul gañe jawle booba muy dund léegi est-ce que loolu maanaam ça n'était pas maanaam benn force ci yéen man ironie la ma defoon en fait kon parce que quand j'écoute ces genres de discours ça me fait rire man gëmuma lool man yàgg naa ko dégg muy wax ne Diomaye wax na lu grave mais okay. Au-delà de tout ça mu ne Diomaye du mës a nekk président de la République du Sénégal yàlla ak mën-mënam ñëw woon ko ne carrément man kese man maa kattan lii am suba man maa koy dogal du yow mu ñëwaat ci élection législative bien sûr mu taxaw ne Ousmane Sonko du mës a gagné jawle est-ce que élection municipale taxul loolu muy wax parce que on n'a pas maanaam arrivé à là non local yi quoi local yi taxul muy wax législative moom moo tax muy wax parce que li tax ma ne législative moo tax muy wax ki nga xamante ne moo nekkoon seen candidat Biram mu ñëw fa taxaw jàkkaarloo ak moom mu wax li muy wax ne ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk jawle di représenter président Ousmane Sonko bu yeboo nañu dem guux xorom ndax xorom donc loolu ndaxte Ousmane Sonko du mos a gagné jawle waaw loolu la ko waxee de yaa ngi dégg donc loolu muy wax ne Biram moomu nekk na député ba pare donc loolu buñ ko contextualiser mun nañ jàpp ne la mu doon wax ci élection législative yooyu noonu moom moo taxoon muy wax mais ñun nekk nañ loo xamante ne gëmuñu genre discours yooyu gëmatoo leen ko mais au début c'était une réalité man musuma ko gëm man xam na laa gëmoon li ma gëmoon mooy am na benn Macky Sall bu fi nekk il s'identifie au département de Fatick bu ñu wax Fatick lay mettre en exergue nit ñi gore nañ gore goo xamante ne nii à un moment donné boo identifié wu ci ñoom surtout pël yi dañuy jéem a ñëw jàpp ci affaire yi séeréer yi aussi comme Macky Sall moom fa la nekk te am na taxawaay boo xamante ne am na xëy na fu ñu jaar am taxawaay boo xamante ne am nañ ko à son égard donc loolu moom moo taxoon ñuy wax fiefu Macky Sall mais bi nga xamante ne parti Pastef ñëw na li fi waroon mooy nous avons un projet souverain un projet d'une envergure je dirais pas nationale mais internationale boo xamante ne nii c'était un projet à vendre notre devoir c'était d'aller voir les Sénégalais d'aller voir les Fatickois partout où ils sont ñu dem jaay leen projet bi waxtaan ak ñoom ñu comprendre ko ñu jënd ko te gëm naa ne fi mu nekk nii Pastef nekkatul parti boo xamante ne ni parti bu néew dool la ci département bu Fatick parce que projet bañ doon jaay jënd nañ ko te firndeel nañ ne département Fatick nekkatul boole si ne doonte am na lu des si boo considéré ay Gossas et consorts am na lu des mais loolu ci région de Fatick bi la bu ñu jëlee région bi dans sa globalité mun nañ ne am na liggéey bu des gëm nañ ne aussi am na jéego yu war pour que ñu mun a samp base bi parce que dafa am loo xam ne politique dafa nekk loo xam ne boo diggee nit ñi nga wane ne carrément que man bu ngeen ma dënkee dinaa def taxawu leen ci seeni problème macha allah parce que zone bi ñu nekk dafa bëri des difficultés ça se voit te li tax ñoom ñu gën a sax gën a rangé wu ci Pastef parce que ñi nga xamante ne dañ faa nekkoon di porter yenn discours yi di am yenn orientation yi di joxe fii 25 000 fii 50 000 fii et cetera mais c'est pas exclu en politique aussi si j'accepte yaa ngi dégg même su fekkente ne ñun dans le cadre de notre parti le Pastef ñun ànduñu ci idéologie boobu ok di leen jël kii mais dañuy dugaat daa am benn
voilà daa am question bi ñu ñëw avant ñu jël kooku. ànduñu si idéologie Pastef. même su fekkante ne par rapport ak idéologie bi nga xam moom la Pastef tëral. am na ñoo xamante ne ànduñu si d'accorduñ ci. ñun nekkuñu parti boo xam ne dañuy dem di joxe ay 25000 ay 50000 fii ay 30000 fii. gëmuñu loolu. ñun li ñu am mooy. da ngeen ko amul ou bien. nekkul sax ñàkk. même suñ ko amoon. même suñ ko amoon. ñun suñu gis-gis ci politique. méngoowut ak corruption. parce que loolu corruption la. mais alors tamit Assane maanaam loolu compétence ci mairie la maanaam tey jël social la quoi en fait. non xam nga dafa social mun nañ ko defee ci yeneen dimension. mun nga bàyyi ba élection passé boo yéenee nit ñi ñu am problème par rapport ak santé. nga mën ca indi ay solution Assane xam nga li may reetaan ni waaw damay tiit gars yi yóbbu la vaar te sama question bii di ñëw Assane les gens te voient comme benn futur maire de Diaoulé nañu waxante dëgg malgré que vous êtes maanaam jeune du dëgg est-ce que loolu question transition aussi parce que maanaam daa am loo maanaam social bi nga bëgg a ñëw déguiser ko comme étant que li taxoon gars yi am fa majorité mooy que ne aspect social bi ñu doon def alors que c'est pas ça. loolu seen social la quoi xam nga bu fekkonte ne social la. du ñu bàyyi ba élection ñëw. ñu def ko. c'est-à-dire doo bàyyi ba élection ñëw. nga am sa benn 1 million 2 millions. nga xaaj ko dem ci koñ yi. jox ñii 25. ñii 50000. plus de 10 personnes. ñu war koo séddoo kenn ko si nekk ñaata yam. Assane maa ngi ñëwaat quoi am na solo dañ jël que les dernier appel après ñu tëj émission bi salaamaaleykum. ok dem na Assane léegi daa am question bu mu la bëgg a laaj ñëpp dañ koy laaj est-ce que vous vous préparez psychologiquement parce que nit ñi moom gis nañ la benn malgré jeune benn futur maire bu Diaoulé bu toog lañ lay xoolee et que est-ce que yaa ngi préparé loolu consciemment au fait. bon ñun Pastef. dans le cadre de notre parti bien vrai que am na ay règles. yu ñu établir. yoo xam ne ñoom ñooy firndeel. kan moo nekk ak ku dul nekk. loolu ñun xam nañ ko dañ koy respecter. mais jàppal ne. képp koo xamante ne responsable nga ci parti Pastef. pare nga pour lépp. ñun amul lu ñu parewut. psychologiquement. ñun pare nañu pour lépp parce que ñun dañoo bokk ci projet bi pour bokk ci ñi nga xamante ne dañuy soppi kanamu réew mi. ci fépp fu mu munti doon nag. bokk nañ ci ñi nga xam ne dañu gëm ne. dañoo war a bokk ci ñuy soppi ci kanamu réew mi. que ça soit mu nekk mairie que ça soit mu nekk feneen ak feneen ak feneen. ñun détermination bi ñu am gëm-gëm bi ñu am. te aussi nag jàng nañ am na fu ñu jaar. donc loolu noonu je pense que ne. psychologiquement. ñun par nañ pour lépp. ok avant dernière question Assane même si le journalisme exclut le si un probabilité n'est pas journaliste comprendre. léegi li may lay laaj daa am ñoo xam ne dañ fa nekk social yaa ngi comprendre moo xam ñu bokk ci parti bi moo xam ñu bañ cee bokk moo xam ñu bokk ci coalition Diomaye président am déet ñoo xam c'est des sénégalais lambda yu nekk dans votre commune di social di jéem dara ci politique tey exemple est-ce que tey bu ñu demoon tey ba élection législative jot parce que c'est des fois météo politique day baax. local waaw voilà élection locale ñu def un peu de météo politique quoi ñooñu dëgg la Assane jàngee na fi mu war a jàngee ñi dugg ñëpp nee nañ xale bu calme la ku def dara ci Pastef la mais ñu noté ko exemple ci côté teel a préparé boppam ci maanaam fës yi comme gars yi ni ñu koy defee est-ce que bu boobaa rek Sonko moo joxoñ kii dina doy pour yow donte Sonko moom amul lu mu réussirul Sénégal est-ce que loolu kese dina doy exactement. dina doy pour. kon da nga raté question bi kon. tout à fait. da nga absenté woon wala ñu jox la ndox nga naan ok léegi dama ne maanaam tey dañuy dem ci échéance yoo xamante ne maanaam ay municipal yoo xam ne 2027 d'ici 2 ans muy yow muy keneen mais précisément jàppal ne question bi yaa ko moom am na ñoo xam ne dañoo nekk ci commune bi sociale di jàppale nit ñi yaa ngi comprendre jiit yu lu bëri loo xamante ne parce que ci opposant yi ngeen nekkoon tey boo leen demee tey ba loolu ne këtt ne jox na exemple est-ce que buñ la nattee ci que ne exemple Sonko moo fa teg ka jógee Pastef rek loolu dina doy face à ñoo xamante ne teel nañ préparer seen bopp exemple. non xam nga politique ni ma koy waxee. que ça soit au niveau local. que ça soit fu mu munti doon. dafa am loo xam ne processus la en fait compte. ok surtout nag parti Pastef. dañoo am obligation. parce que élection locale su ma juumul. ci fekkente ne dara xewul ci diggante. 2027 la. waaw donc responsabilité bi nga xamante ne tey état am na ko. moom mooy def fa dara. changer li nga xamante ne moom mooy doxalin bi
donc ñun en tant que des. baal ma ñu dem ok nañ jël kooku ñëwal yaa ngi si biir ok continuez ok c'est bon ok ñun en tant que des responsables. en tant que coordonnateur du parti PASTEF. ñun loolu dañ ciy taxaw. plaider ko fañ ko war a plaider waxtaan ci ak ñu ci war a waxtaanal. ndaxte nag gëm nañ ne. ñi nga xamante ne yegsi nañ. yàlla dénk na leen ñu ngi doon wut nekk président de la république. ñu dénk leen ko. ñuy wut assemblée nationale. ñu dénk leen ko. donc li nga xamante ne ni moom mooy seen wareef. yaakaar naa ne gëm naa ne dinañ ko def. parce que lépp lu ñu mës a diggante ak sénégalais yi def nañ ko. te mission boobu noonu buñ ko accomplir. forcément que dina profiter képp ka nga xamante ne suba. di nga fa nekk nga nekkal fa le parti PASTEF fas yéene nekk fa candidat ak ku munti doon. ok mu am solo Assane tey coordonnateur yëpp dernière question coordonnateur yëpp surtout coordonnateur yi nga xamante si niveau département bi lañ ne dañ leen def conseil maanaam à la présidence quoi. est-ce que Assane ñëpp la ñuy laaj dañ foog ne tout est rose chez Assane est-ce que tey yaa ngi sant yàlla ci côté boobu waa Pastef ñu ngi lay bàyyi xel ci yenn poste yeeg nomination yi est-ce que je sais pas daal di may poser question bi sax quoi. bon man maa ngi sant yàlla. ñu ngi sant yàlla bu baax. waaye ñu ngi lay gëstu. bon ñu ngi sant parce que nag wax dëgg neex yàlla nag dama la yàgg gëstu ngay def liggéey bu am solo ci biir Jawle. tout à fait waaw te wax dëgg neex yàlla loolu. lu am solo la ñu koy témoigner quoi looloo tax ma lay poser question bi. bon xam nga ñun. sànq dafa am lu ma la wax. dafa am ay mbir yoo xam ne. ñun suñu yar ci wàllu PASTEF. mayuñu ñuy tàkkale. ñun dafa am ni ñu àndoon di liggéey ak ñoom. ci gëm-gëm. ci principe. ci Sénégal suba. mu war a taxawee. am loo xamante ne def nañ ko ci suñu base. wàcc nañ ci terrain bi. def nañ ci suñu xaalis ndax gëm-gëm. def nañ ci suñu temps ndax gëm-gëm. donc ñun xaaruñu ci koo xamante ne xëy na. dañuy récompenser par rapport à ça. ok mais ku leen jox yaa ngi ngeen dégg jël ku leen jox ngeen jël aussi. non parce que déggoo li ma la wax sànq ñun dañoo psychologiquement. dañoo pare. ngir bokk ci ñiy tabax réew. ok dégg naa la. voilà dañoo pare ngir bokk ci ñi nga xam ne. dañuy tabax réew mi. waaye bu fekkente ne nag jox nañ ay des coordonnateurs départementaux comme chargés de mission. loolu dañ leen ciy ñaanal yàlla. di leen ñaanal mission yi nga xamante ne dénk nañ leen ko. ngir confiance ngir kóolute. ngir seen liggéey. ñu mën koo réussir aussi. waaw mais nit nga comme ñoom tamit mais yaa ngi tàllal loxo yi di xaar tamit. bon ñun ñu ngi sant yàlla bu baax. yéen a ngi sant yàlla waaw bu baax. ok am na solo mais Assane mbégte la bu amut app ngir di la dalal ci biir Jama TV wax dëgg neex yàlla jotaay bi gëm naa ne gars yi ñu ngi ko doon xaar te tamit gis naa ci yow benn façon bu discours boo xamante ne képp kuy ndaw Pastef am nga identification boobu tey bu amee loo xam ne bëggoon naa la ko laajuma la ko wala loo xamante ne. Vraiment da nga koy passer comme message lan lay doon avant ngay tàggatoo ak mbokku téléspectateur yu Jama TV. donc man moom je peux dire que rafetlu question yi. mais surtout du ma pare. te remercier wu ma waa Jawle surtout les patriotes. surtout les patriotes. Ils ont toujours été là. xam nga lu tax ma wax ko. mon cher am na un moment donné ça a été tellement difficile pour nous. surtout à Diaoulé. quand tu parlais même de Pastef. nit ñi ni ñu la doon xoolee. bëggul dara orientation bi ñu lay xoolee. c'est vrai nit ñi gis-gis bi ñuy am si yow c'était tellement difficile. de parler avec des gens qui n'écoutaient pas. ngay wax ak ay nit yoo xam ne dañuy jàpp ne li ngay wax ay kasaw. te fekk li ngay wax gëm-gëm la si yow. te da nga gëm ne lii mooy changer réew mi. c'était tellement difficile. mais gars yi jàpp. bàyyiwuñu. di ci def. di ci dox. di ci wax. suba ak ngoon guddi ak bëccëg. malgré liñ ci si biir ñu jàpp bàyyiwuñu. surtout ba ñu yegg si fi ñu yegg si nii. donc man su ma teewee fii nii. am possibilité bi nii. li ma mën a def moom mooy di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay. ok. di leen sant di leen gërëm ci seen taxawaay. ci seen patriotisme. ci liggéey bi ñu liggéey ci
biir Pastef les patriotes te dara firndelu ko nag su dul seen gëm-gëm Diawlé su dul seen gëm-gëm département Fatick su dul seen gëm-gëmu Sénégal ak li nga xamante ne moom mooy projet bi ñu gëm ne moom mooy soppi le Sénégal. dëgg la voilà loolu daal laa ci bëggoon sànni. vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm tamit vraiment di nuyu mbokku Diawlé ñi ma fa xam ak ñi ma fa xamul di rafetlu sa liggéey bu baax a baax ci biir commune bi waaye tamit di nuyu nga xamante ne si village environnant yoo xamante ne am naa fa mbokk ak fi ma amul mbokk di dugg ay daaru di fa nuyu nit ñi côté Kër Géej côté Ndagaan di beral nuyoo sama mag yi sama famille parce que man nee naa sama yaay somb lay say mais man sama yaay mu ngi dëkk Ndagaan aussi quoi di nuyu sama famille yaay boobu yëpp ñoom Ousmane di leen di nuyu ndax ci commune ba lañ dëkk di nuyu ñoom Mansour di nuyu ñoom Habib ñoom Moussa waaw ñoom ñëpp di leen di nuyu Moussa jox naa la nuyoo bi quoi mu ngi may woo sànq quoi di doon xaar émission bi mais ñu ngi koy beral nuyoo moom tamit vraiment nit ku baax la quoi xam nga moom bëggul ñu koy tudd ci ay télé quoi. si bëggul ñu koy tudd quoi mais kontaan nañ ci moom bu baax xam naa quoi yàlla baax na loolu la woon émission baa ngoog di nuyu tamit CR7 ndax ma defal benn maanaam surprise jox ma benn yére maanaam Mamadou Ndour mu doon sama rakk bu baax boo xamante ne man dama ko teg ci sama xol mu ñawal ma yére jox ma ko mais malheureusement émission bi tey laa ci loon pour ma sol ko parce que daf ma bett kon moom tamit maa ngi koy jox nuyoom bu baax a baax Mamadou Ndour bi nga xam ne ci somb la dëkk moom sama seex la quoi moo ma bëggal sama bopp ndax may seet si ñuy waxtaan mu doon ndaw boo xamante ne kuy déglu ay conseil la quoi di nuyu tamit sama directeur général bi nga xamante ne moom moo ma wanale askan wi nee naa ko bu ma sénégalais yi gisee rek moom la kon daal yal na ko fi yàlla bàyyi ati ñu koy feete mbokk yi looloo nekkoon seen émission ok vraiment ñu ngi may wax de Tahirou Sarr waaw suñu émission bi ak Tahirou Sarr loolu day ñëw incha allahu rabbi Tahirou Sarr moom incha allah dans les semaines à venir moom ngeen di am ma wax leen ko nag exclusivité la di ngeen ko am fii nii ci Jama TV Tahirou Sarr incha allahu rabbi ndax débat boobu débat de haut niveau lay doon quoi vraiment di leen di gërëm di leen sant waaw daa am looy dolli. bon juste rek dafa am lu ma bëggoon dolli tuuti. muy ab remerciement yi ma bëggoon def. ok. Donc à l'endroit aussi de la coordination départementale, à l'endroit de tous les coordinateurs, surtout nag suñu coordinateur départemental monsieur Boucar Diouf Salmakor, le DG de l'action sociale, di ko remercier bu baax a baax ci liggéeyam. parce que li yëpp ñuy def nii buñ ko mënee yàlla ak moom la ak taxawaayam ak motam aussi njiit parce que nit ku parfois dama ko koy tooñe di ko wax mais Cordo da nga bëri diplomatie quoi mais à chaque fois day reetaan rek donc loolu loolu moom mooy firndeel que ne mot gi mu mot njiit dëgg la mais aussi ci par rapport ak élection ñu génn ñu ngi tamit remercier suñu allié yëpp ci seen taxawaay suñu allié ñu ngi leen di remercier di leen féliciter encore ci taxawaay bi ñu taxaw di leen féliciter ci victoire mais war ngeen booloo nag renforcer Gossas de Gossas ça ne va pas tamit tout à fait c'est un travail te je pense que les patriotes sont perspective pour beneen émission lay doon jox leen rendez-vous acca kontaan nañ ci yow merci beaucoup jërëjëf ok